so tayiwulit tuma tayi ma jël ko and ak mom thiès xam nga thiès santé kessé la waaw santé bu mag la mom santé bu mag la man dal ma wo mané bari bu ma gisé mané bari né len man de li la bëggoon ngeen gassal mako soulal mako ñu indi ndaraan bala ñukoy gass dañ ko ndaraan bama yaakar na mokku ndaraan day fu mu jaar ñu deureu ba mu mokku ñu soul ma yaakar ne ma jani ag kër ga rek mu ne ma maangi ni yetti nga fekk ko kër ga waaw choqué lool lu mu doon dooma jommal kat lu teer ah man kat choqué yaang may bëgga jommal goré la mu jëg mom goré gan il ba buma ko yobbo il de goré dug ak mom ci salup bi jall geej gi jall geej bi dem ak mom di dem ba takoma romb xalé yaay téerou la rek mané ki bi mom du rek teumbal ko ci geej gi nekata xalé yo mun feeyé feeyé nañu xam nga xalé yi rek yéné ko ma nek nak digënté mbambara ak ponti di xaraar salup di xaraar salup jekki jekki rek ma romb ko bam ko rombe xol ko muy mom rek ma posé kanam nekata xamé na ma man dal gis nga bamay duggé ci salup bi mu yé ci salup bi topat na ma say tank samay tank top ma ma dugg sama nek ma dugg gannaaw yo nak yaay sama do mu nday de mo jor la ba madama xam nga lama bëgg xam nga bëgg dama bëgg nga wax ba lolu lu mu doon lolu la bëgg defal ndank yaay sama do mu nday ñakare tax ma ñew dem na bay tak sengo rek lu ne so ma gisé ni nga xamné yow kay wax dëgg yalla mom tay mom da nga soppi ko mom lol lu mo musal la bëgg gannaaw yow yalla def na am nga xam xam ah lolou mom deug la mom dugg kat xel wa nga gannaaw sama xarit nga gëlem tumbok soke fo tollu diko deug ma jakk nak ñew nga dugg nga dimbali ma rek lillahi wa rasuli wa may dimbal nit wax deug yalla nak soke na fek nga xam la ngay dimbali nit ki nak sax jakk lek mo ne wa lu mu la jox lu ne war nga ko muna wa lolou mom deug la lolou mom deug la mom sama jamban nak sama tawat yaakar na ko ci yow ndax su moko joxe dugg katu xelwa su dugg ak mom xelwa ba duggal ko xelwa dootul ñew yow sa yaakar du tass mu waaw sok waaw sa xaar ci mom fan la joge ni waaw mi ngi ni nak ni la nak mi ngi ni lan la ba jambala li ni la ñewé nak ko ci sama ndam ñewati ah tangal na li lan la ah yow li safar la di waaw mom la naka dama gënt ñu jox ma ciabi safar ciabi safar ñu jox la waaw legui nak waaw legui ma teud nelaw yeew rek gis ciabi ci ah waaw mo wara sama wër wër lu yepp ne dem na waaw ciabi ji fu mako indi rek mu delu ci gannaaw yow sama xarit waaw te dugg ka tu xelu nga waaw legui nak ma jox ko nga duggal mako xelu ndax dootul ñew ma duggal ciabi ji man xelu gannaaw dal soké yalla def na ñom taamu non la ci bëjël ciabi ji fekk fa ngay nalawé ñu jël ciabi ji jox la xam nga ne kon ciabi ji ya ko mom légui dal mom boy bo nga jël sa ciabi rek lo ci mu lu ne rek nga jël yobbu ah yow de li ngay wax dik bu non du fa nank ciabi ji dal choqué sa ciabi boko jëlé sa ciabi boko jëlé sa ciabi ciabi ji sa ciabi la du fa nank légui mané ma lay ñaan légui jëlën ma ciabi ji dencël nako denk na la ko ciabi ji mënu mako jël dama ne ciabi ji sa ciabi boko jele sa ciabi boko jelut sa ciabi ciabi ji sa ciabi Thank you.